fi dunya wa Simba makar lu mo wax yalla defna ko fi xew xew bu mak di wa keur serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu ñom ñi le di wa keur serigne babakar si nek ay selil yo xamne ñi ngi fassantiko ci mbollem kox yu nek fi ci senegal rawati na ci dakar mbour saint louis richard toll podor dakana matam fepp fo xamne rek sopet serigne babakar ya nga fa taxawal seen selil ñom ñi le di selil bu richard toll ñom ñoo fassena ay li nga xamne moy une journée de rencontre ak journée de prière manam ay ñaan jang ay kamil waye nak def li nga xamne moy sen qadratul juma fu seen waxtan ci li nga xamne moy mbotu tariqa cheikhuna ahmed el tidiane waye nak waxtane ci soppe bi nga xamantene mo len bolé ni serigne babakar si bab kakare daraman aram lo ko mbacham a wal wal bango kon di len fa wone 26 mars fi ci richard tonlay ami kon nako ñepp partager ci bart serigne babakar.